agnar fukki waxtu ak ben doftal na ñen fukki simili ci studio télévision mu rabitul mbokk yi dalé nak jamm ci tu xibaar yi ci kala may olof ñu doore kak li ci gëna fess réwup Maroc fessel na année adina dimbali doom réwup Mauritanie yu nekk ci Ukraine ci bataxal la go xamantene ne ko ci rew ngi mu denk lepp lu jëm ci walu ko bitim rew am nañ ko fessel ginaaw lolé mbokk yi jamono yi réwup Algérie taxaw na taxaway tém ngir nekk fournisseur bi yobbu gaz ci réwup Afrique yi ginaaw gi nga xamantene ne ci tugal la ñu lay waxtane jafé jafé yi nga xamantene ne gaz dina ko ci ko rew ndax ni xew ci Ukraine té mu yoron yobbu gaz russe ak réwup tugal annoné ci kër djouré nga guñu denk lepp lu jëm ci walu bu yex yaram xam la nañu né ambassade hémorragique fièvre hémorragique du dugul génn na ci yow ambokki jangé jëf ci téwlu xibaar yi ci kalamé lof ci télévision mu rabituna naka nañ ko djundé won ci bop xibaar yi réwup Maroc ngi taxaway go xamantene né daf ko djéklél dimbalé ay doomu réwam wanté tamit ay doomu réwup Mauritanie yi nekkon ci nak Ukraine di ay ndongo dara xamle nak neem dina jeli ji ay doomu rewam ba nopi a tek ci ani di ay doomu rewup Mauritanie ci bataxal go xamantene ne keuruk jewre ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew denk ko walu coopération ak doomu rewup Mauritanie ci bitim rew wonañu xamle nak ne jamono yi ñom adañu def sen kem carton ngir nak amana dimbalé doomu réwup Mauritanie yi fi nek sunu djowring ci nak waxtaan gi mu wamal nak ak natangom bu réwup Maroc Nazer Bouritam xamlé nak né jamono yi nak ñom seen xel dal na ndaxte réwup Maroc ngi yamal liggé gu mu ci ayib go xamantene né daf ko jaglél jëlé ay doomu réwum ak doomu réwup Mauritanie ci Ukraine nak kurel guñu denk doomu réwup Mauritanie yu ci bitim réw ci keuruk djowring aguñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew xamle nañu ne nak jamono yi ñom ñu ngi déggante ak ndongo daara yi nga xamantene ne ñoy ay doomu rewup Mauritanie nekkon ci Ukraine tek ci ba nopi asenib karangé yi tamit am nañ ci lu neen leer jamono yi ñu ngi ci nak anam yo xamantene ne xel dal na ci té nak rewup Maroc dina neen jëlé fofu le ci Ukraine jëm leneen fi ci réwup Mauritanie anone mbokk yi nañuy woyale xibaar yi ginaaw gi nga xamantene ne ci jamono yi réwup Ukraine ngi nak adundu way jafé jafé yu metti té mom réwup Ukraine mo doon faral di jël gaz ci réwup tugal yi diko yobbu muy gaz russe la doon jël diko yobbu ci réwup tugal yi diko fa jaay réwup nak Algérie ci jamono yi taxaw tém ngir mëna nek fournisseur go xamantene ne fournisseur gaz lay doon ndax jël nak gaz gi yobbu ko ci réew yi nek ci réwup Afrique yi ñu xamlé nak né jamono yi ni nak livraison gaz bu russe bi nga xamantene ne ko ku mag gogulé di hydrocarbure Sonatrach mom nak moko doon yobbu ci réwup tugal yi jamono yi nak ñi ngi am jafé jafé yu maga ba réwup tugal yi ci jamono yi ñu ngi waxtané gogulé a jafé jafé réwup Algérie nak mom taxaway go xamantene ne deugerlu way la wante tamit bëgg bok ci fournisseur yi gëna mak ci aduna bi ngir mëna yobbu au gaz à ci réwup Afrique anone mbokk yi ci keuruk jowreñ guñu denk lepp lu jëm ci walu wex gi ram ma nañi delu ci fofé nak ci janok tas katu xibaari xamle nañu ne bëss na ko altiné gi ñu genn ne ben jangoro di jangoro gi ñu dipé fièvre hémorragique nekatul fi ci biir réwup Mauritanie ginaaw gi nga xamantene ne ñett ñi andalon ak gogulé a jangoro nak wër nañu ñaar ni nak ñom mujji nañu ñak seeni bakkan ginaaw gi nga xamantene ne laalé nañu ko jangoro gogulé di nak fièvre hémorragique ñu xamlé nak ci biir pay kaddu ne ci fateliku jangoro gi mi ngi fi duggu ci wéru février bi ñu genn ginaaw lolé nak ñu xamlé nak né jotto nañu saytu ñi nak nga xamantene ni ñoo jotté won manam ñoy amone contact ak ñi ando nak jangor gogulé ba jëlé won ci juroomi nit ñaar ñi ñak seen bakkan ñak ñi
dadi wër akeur gi ñu dippé ci nasran société mauritanienne de cardiologie amal lañu senep ndiexantalup nak juroom ñettelup congrès gu ñu jéglé la waxtané li jëm ci walup cardiologie ci atum ñaari junni ak ñaar fuku ak ñaar ñu xamlé yi nak li jëm ci walup cardiologie lu ñu wara bayib xel wante tamit ci téwayup nak fanwérip gan yo xamantene ni ñi ngi bayéko ci ay réew ci aduna waxangal kep ngir mëna ñew téwlu ci leul gi nga xamantene ni app nañ ko ci dirup ñetti fan yo xamantene ni waxtané nañu walup nak cardiologie wante tamit waxtané li jëm ci walup jumtukaay yu bess ci walup science wante tamit a jangoro yi nga xamantene ni moy jangoro xol lay ñuy faral di facc ci keuruk docteur yi ñu xam lay tamit ci biir pay kaddu ne nak jot nañu gis tanki kanam ci lu jëm ci walu science wante tamit technique go xamantene ne ñu koy jëfëndiko ngir mëna facc lu ñu mel donc lepp lu jëm ci walu jang mi denk ko ciopité gi nga xamantene ne ya mom nañu bëgg jak lél système éducatif gureu Mauritanie fessel nañu bëss na ko altiné fi ci nak xot taxaway campagne gi ñu jak lél nak yété ci daara yi nek fi ci biir réew Mauritanie ci lu jëm ci walup nak soxna yi nan nañuy def ba dugg ci biir jang mi nga xamantene ne dañ ko jak lél soxna yi muy jang li jëm ci walup yoon muy li jëm i tamit ci walup défense li jëm ci walup karangé réewup Mauritanie bokk ci ay réew yi nga xamantene ne ci seen gis gis dañu japp ne lu ni mel dañ ci wara won di duggal seen loxo ndax te soxna yi war nañu mëna bokk ci li jëm ci walup yi bërepp yi nga xamantene ne war nañ leen mëna denk walup yoon denk neen walup nak karangé gu réewup Mauritanie lolé nak bokkon ci taxaway saytu gi nga xamantene ne a jak lél nañu ko li jëm ci walup soxna yi mu yété go xamantene ne dañ ko jaglél soxna yi ngir nak ñu mëna bayib xel bu baaxa baax ci lepp lu jëm ci walup njang mi nga xamantene ne ñu ci dugg rawat na ci lu ñu jaglél ne da fay dëgeural li jëm ci walup socialum réew ambok yi noné itamit nañuy jëm ci taxaway gi nga xamantene ne ya fi ci biir réewup Mauritanie def nañu ko par gi jëm ci djourom ñenti millions yo xamantene ni l'AFD def nako ci ñettelu patch programme gi nga xamantene ni dañ ko jaglel mashruwi mustaqbali amom nak di taxaway go xamantene ni def di ko par gi ñuy def ci PME yi ngir nak ñu mëna dimbalé ñi nga xamantene ni ñom ñoy yori ay projet ci birip gogulé taxaway xamlé nañu ci birip ay kaddu nak né ñu ngi xaarandine ñi nga xamantene né ño yori ay projet muy ay soxna am bok ku mu mënti nek rawatina ci jamono yi ñu xamlé nak né soxna yi yor ay projet ñom bok nañu ci ñu jital ci bir gogulé projet ubité gi nga xamantene né bu ñëk ba jotoon nañu amal nak def ko par ci lim gu tolok ci jooné ak téméri projet yi nga xamantene né defon nañ ko juromi téméri ci nak patch bu ñëk mi jurom ben téméri ci ñaarelu patch po gogulé taxaway nañ kamalé won ñu def ci copar gu tolok ci ñaari milliards yu toftal dara ci sunu ay copar ngir nak mëna amal lu ñu mel wante tamit ñu xam léne lolé jurna ñetti jooné ak ñetti téméri xey yo xamantene né am nañ ko ginaaw gi ñu taxawalé gogulé nak projet ambok yi noné nañuy woyalé xibaar yi ci patch mujj gi ñu jaglél ko politique nak fi ci biir réewup Mauritanie parti bi ñu dippé islah ñom nak amal nañu bëss na ko aljuma taxaway go xamantene né bëss na ko dimanche taxaway go xamantene né dañ ko jaglél taxaw thème nak ngir waxtané jafé jafé ak yi anam yi nga xamantene né noné nañuy mëna duggalé nak ndaw yi ci walu politique adak dugal ndaw yi ci walu politique wante itamit waxtane jafé jafé yi nga xamantene ne parti politique yi ñu koy faral di ko dundu ki di Mohamed Wul Talib na mom nak fessel na ci biir pay kaddu xamle nak ne jamono yi ñom taxaway gi ñu amel daf di taxaway gi ñu jaglel ñi ñew di bindu ci parti
bi di islah wante yi tamit di taxawu ñi nga xamantene ne ay ndongo daara nañu ak ay ndaw yi nga xamantene ne réewu Mauritanie nañu fekk baax. A Corel gi ëmb parti politique yi fété wo ci kujji gi mbokk yi amal lañu pulal go xamantene ne dañ ko jaglél waxtané ci jamono yi li tax waxtaan gi ñu doon xaarandine ci nguru réewu Mauritanie ba légui amagul ñom nak ci seen birib taxaway ci siège bu parti Tawassul la nak gogulé mbolé mbolo di mbolo parti yu bokku ci nak parti politique yi fété wo ci kujji gi ñom nak xamlé nañu né ci nak besub ñaar fukki fan ak ñaar ci wérup février ba légui ñu ngi xaarandine nak nguru réewu Mauritanie taxaw tém ci waxtaan gi nga xamantene ni ya dippé nañ ko ci nasran dialogue politique ni bo ba légui ñu ngi xaarandine lu ñu mel té nak ñom jamono yi ñu leen di taxawal ci biir gogulé waxtaan jot nañ ci déggo ba paré jamono yi nak ñom ñi joxaña baara mu tuuma né nak parti nguur gi ñom ñoo dess ci seen taxaway ndax té ñom biñu amalé waxtaan ak ñom ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wër bu octobre ciatum ñaar junni ak ñaar fuk ak ben ba légui nguur gi nañi xaarandine li waron seen digënté ak ñom ñom def nañ ko ba nopi a jamono yi nak defuñu luddul di xaar nak parti nguur gi wax neen lan mo waral nak négamtal gi ñu def ci digënté bi ba légui mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi la ta muy nak tàggoo bi ñu fàttali leen lu jotoon gën a fës xibaar ci jot a faram fàcce. Réewu Maroc taxaw nañu taxawaayu bu jëli seeni fay doom di ay ndongo daara ca Ukraine wante yi tamit boole ci ay doomu réewu Mauritanie ci fataaxal bu ko joxe ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub culture réew amuñu gisee lu duwel noonee yi tamit la réewu Algérie taxaw teem ngir nekk fournisseur di dugal gaz fi ci réewu Afrique yi ginnaaw gi nga xamantene ne sa tugal ñu ngi dund jiixi jaaxa ndax jafe-jafe yi nga xamantene ne Ukraine mi doon séddale gaz mi ci tugal la mi ngi koy am. Këru jiwxi ngi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér gu yaram xam leen nañu ci biir fay cabinet fii ci réewu Mauritanie fièvre hémorragique bi génn na fi ko faaw. Mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi mën ngeen woyal di seetaan xibaar yi suñu page Facebook di neen ñaanal panaanub jàmm te di ko sàkku ci yéen di neen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar ak Babacar Cheikh Fall.